ñàkk yaay ju baax moo naqaril sama àdduna moo tax fa ma nekk mën ma faa am jàmm moo tax heure su ma xëyee suba ngoon ay jooy laa yendoo yaay ju baax lan mooy yaay ju baax. da leen jàmm seen chaîne YouTube Mbaye Procureur de la série sénégalaise te ñu waxtaanee série bi nga xam ne moo di Lady Diama gis ngeen Lady Diama message yi nga xam ne si ni wax na ko yaayam xamal ko ne carrément li tax may jiir ni dañ ci ay appartement lépp yow la sa comportement la meloo li nga war a mel doo yaay ju baax maanaam ci gàttal doolu yaay ju baax mooy lan ndax mooy koo xam ne foo ko fekk day wax di kaf di ree ak di xuppe ak di dóore lan mooy yaay ju baax carrément war nañ leen defaat taxaw seetlu ndax boo leen xoolee yaay Lady Diama muy yaa Issa da ngeen di gis ne carrément jigéen ju baax la jigéen ju bëgg jëkkëram la waaye des na tuuti ci li tax mu war a doon dëgg-dëgg yaay ju baax mooy lan ngay déglu sa ay doom di waxtaan ak ñoom te di leen comprendre ndax ay xale lañ te yow yaa leen jur kon da nga leen a war a protéger mais tey boo leen bàyyee ak sa bëgg-bëgg rek xalaatoo ñoom seen jàmm yaram boobaa da nga leen di lor te boo leen xoolee yaa Issa loolu lay def dafa topp lu neex sëriñ bi ak lu neex borom këram ba xalaatul jafe-jafe yi ay doomam di dund boo leen xoolee nga xam si moo di Lady Diama mi ngi dund lu metti mais mënu ci waxtaan ak yaayam ba léegi gisoo leen fu mu toll ak yaayam waxtaan ak moom diis ko ay soxlaam lu ko waral yaayam dafa doon nit koo xam ne si ne bis bu gisee lu ko naqari ci yow au lieu que mu ñëw waxtaan ak yow ci dal mais da lay xupp ak a gëdd yaay ji def noonu nag mën ngaa baax de ci nit ñi mën ngaa baax ci sa borom kër mais sa mbaax des na ci say doom ndax say doom waroon nañoo gën a am ci yow accès waroon nañu laa gën a ñeme war nañoo gën a mën a waxtaan ak yow leen naqari loolu rek moo manqué yaa Issa mais bu leen xoolee ci cadre yar ak njabootam jàmbaar la ci lool ndax gis ngeen doom ji daw ji di asi tey bi mu dépassé ki nga xam ne si moo di afi romb ko nuyu ko bi mu ko xaw a kalaamee daf ko wóor mu ñëw mu tegaat ko ci kot wan ko ne kii sa mag la da nga ko war a respecté da nga ko war a teg ci yoon loolu doon lu am solo waaye loolu doomu doyut pour nga mën a yor sa njaboot wan leen jikko ju baax li ci ëpp solo da leen déglu te di leen comprendre ëmb bi ñu doon laam-laamee ndekte maam As moo tëj kaas yi maam As ci jëmmam moo toroxal ay waajuram ci digg mbooloo mi yépp gis ngeen ni ñu weeree ki nga xam ne si ne moo di maam As te dara warulu ko nag dudul bàyyam dafa ànd ak xarit bu dof wala bëkk néeg bu dof ndax lan ñëw nañ ci yow ne la kilifa gi daa am lu ko bëgg a déy doo ko laaj li mu ko bëgg a déy lan la ba pare nga doog koo bàyyi mu biral ay kàddoom mais day ñëw rek nga ne kilifa kenn du ko déy waxal ñëpp di dégg loolu moo tax xarit bu dof moom musiba la yàlla nañ ci yàlla musal te tey jii loolu moo rey gi nga xam ne si ne moo di àllaaji ndax gàcce gi mënoon naa doon gàcce biir néeg maanaam bëkk néegam bi mu naante woon nekk nit tey jii day woo femme bi laaj ko lu ko indi mu expliqué ko bu dee luñ mënut a wax ci mbooloo mu bàyyi ba coow li jàll mu woo ko mu waxtaan ak sëñ bi mais comme que nag xarit bu dof la moom chaque jour ci gàccaal la lay dëkk rek chaque jour ci toroxal la lay dëkk kii moom neexul ba neexul mais am maître El Hadj Diouf la mu doon sam noonu moo gën mu doon sam xarit mais gis nañ ki nga xam ne si ne moo di afi vraiment patron bu baax la ndax gis ngeen ni mu paree pour taxaw ki nga xam ne si moo di tey doon safooram mais nag li mu si jaaxal mooy ndax ku sëyut mën naa conseil ñu war a sëyi afi moom mënut a sëyi ba pare di conseil waate mais nag macha allah mi ngi yëkkati ay moyens am pour jàppale leen tam doon lu rafet ndax nit ki boo ko yoree nii ni ànd ngeen di liggéey bés bu demee ba sóobu ci dara c'est normal nga jàppale ko def ci sa kàttan ba mu doy sëkk doonte nag tas na yaakaaru yaayam mais nag yaayam kenn du moom ndax dafa ëppal xanaa nit bu ñu lay annoncé nouvelle di nga dal ba xam carrément lan lañ lay wax bala ngaa fecc ka tëb di dal mais nag moom jamono ji lépp lu muy gént mooy afi kañ lay sëyi kañ lay xëy rek ñu ne ko afi may nañ ko borom kër yàlla na ko yàlla def mais jamono ji moom loolu dong moo tëj boppam moo tax daal série bi doon na loo xam ne si ni vraiment lu am solo la mais war nañ cee bàyyi xel doomi kilifa yi war nañ cee tirer leçon moytu yenn gàcce yi ñu teg seen ay waajur ndax gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di maam As tey jii papaam am na lu ko naqari trop ndax dajale sa ay taalibe ñëpp toog ngay waxtaan ak ñoom war a seede ci sa doom ñu ñëw gàccaal la ci kanam xamal ne da doon taxawaalu ba biiral doomi jàmboor doon na lu ñaaw trop sax kon képp koo xam ne si nii doomu kilifa nga ak ku dul doomu kilifa tamit nit ki da ngaa war a respecté say waajur war nañoo tax ba yenn looxoor yi doo ci dugg ndax tey jii nit ku bu nee ba def yenn erreur yi moo xam dafa ëmb doomi jàmboor wala dafa dugg ci lu muta dugg ay papaam ay yaayam dañ ci am naqar trop ndax loolu daf leen di métti ndax ku sañoon boo juree sa doom mooy gën ci kaw suuf doo ko dégg ci dara lu ñàkk fayda mais tey ji nga jur sa doom ñu lay ñëw naan la moo def lii moo def la vraiment lu metti la te lu tiis la kon ndaw ñi lañ bàyyi xel bu baax a baax seen ay parents buñ xalaat seen bopp rek bu dee ñoom mën nañoo dund c'est fou lu ñëw mën nañ ko seere lu leen waaye wax seen nekku ci mais nañ xalaat seen ay parents ndax ñoom noonu la ñu dundee ndax ñoom duñ toog ba mu yàgg am lu leen naqari si buñ déggee ñuy wax ci wax ju ñaaw nañ bàyyi waat xel loolu bu baax am na solo sama gars yi maa ngi yemal fii vidéo bi tey beneen yoon incha allah di leen jox dig dajee suñu seen YouTube bi di Mbaye Procureur bu dee ko bees nañ seen bi nag maa ngi leen invité nga abonné te ngeen like vidéo bu baax a baax jaa ngeen jëf